tay ga borom min zebi tay fokk ma dem fof ma xol papa fal ci lu mu nek hande ga bi hatun dum ko may tar hande fotan ya mi no bi yam lawram bi yam papa adam di nam rek lawram bi yam ya hal tay tar wallah ya dan awon dan bi yam ya bay fof wa xolo dar Salam alaykum. Dangi si jam. Wa gori. Mashallah. Ma jam nga. Alhamdulillah. Sawa. Mashallah. Dangi si jam. Alhamdulillah. Barikallah. Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barikallah. Ana patron bi. Patron bi. Yow la. Wa wa wa. Yow la fekkon fi kera. Wa man la wonde. Sama. Man la fi baye may benen grand bi mo fi newon quoi. Ah wallahi. Wallahi. Sama dom bi ma indi won fi kera. Wa. Mom ba legi gisumako. Depuis bim ko inde jour bob ba legi. Yow dal gor teguma ko bot yow dal gor waaw dama la bëgg xamal ñaari mbir la yow yaro so dom dom dañ koy yar dom dañ koy tagat dom dañuy waxtaan ak mom mais gor ge dafa melni jëlo say responsabilité ci so dom de xala bi indi 3 mu joggé fi daw dem yonam mom kay bu ñibisi wul man xawmu fu mu nekk mu daw ja ni la jaar di daw te awma to taw daq jiko man sama liggéey moma la tal la lu tax muy daw mom lu tax muy daw ah li nga waxtano ak mom gor dom dañ koy yar gor gi dom dañ koy yar yow yaro so dom de yar nak kay mais mom mu ki rek mu daw lu tax mu daw mu ki rek mu daw papier loko mi papier ma jël marto bi dor ko ci bop mu daw yow ya ko dor mako dor yow sama dom may indi fi nga liggey nga kay dor ah dama koy fi ko fi nek di liggey dañ lay dor man bañ may jangal me ci dañ ma dor kon dama koy dor dam koy dor man cheikh man dem nga indi fi sam dom nga mu liggey waxuma yow nga dor sama dom dama koy dor limu def kuko deful dama lay dor yow martu sang nga ko dor xamna sa dafa de non deewul de gor gi dafa de kay ndax ba legui kay gisuma ka dafa de bantu marto la ko dor mako wagnu marto bi de yow dama dem police sax wara ko dor gor gi yow wara ko dor fi dañuy jangalata metier ku fi bo ñu dor la bu fi ñew yow wara ko cheikh wara ko dor dama koy dor yow su la dor da tolle ni tay dama koy cheikh war la dor xale bu fi indi won assalamu alaykum alaykum salam xale bu fi indi won xale bi kero fi la nek papier wul ma jël marto bi dor ko mu daw jaar rimu ni wara ko dor man dem indi fi waw xalu jangal ko dañ ci duma bi nga metti aduma and dañ cey jaar ken jaar xay la ngoy yar tag ko ci lim beug su beugut boko ci forcer way su beugé day toroxlu nako dar dañ ci dur ci dara ndax mu jang élève dañ ci dur ci élève ci ndax mu jang becc lañ ci dur mu jang su beugé nañ jang su beugul mu na dem xay la ngoy tag ci momingu yow dor ko pant bu ko dor martu yow martu nga ko dor martu la ko dor bu ko dor ba martu est ce que déwul sax bu dé ñu suliko wala police la len di yow dum la bay ni sax dum la bay ni yow da sa ni dum la bay ni dama ma sey sa dom ci ni ni la jaar di daw ni yow wara ko dor la la wax dor ko bant yi xolal martu nga ko dor wara ko dor bantu martu la ko yow xam nga ni rek da nga am doole rek ngay nek fi di dor yow ya xam sa dom fu mu nek sa dom xam na fu mu nek wallahi yow da nga xam da nga ngande rek dama ñew dama ñew dama ñew hatta dama ñew yow la nga def lamay def jappal yow la may def la wax nga jor ki martu la kay def wax ak mom wala ñewal yow police yangol la yow yangol la la man de mom suma deful dara damay genn fi ni relax am gëna xam ah tiya sa ben ver ni lay no yow jëriñu ba e di ma yow na pa fal de bayna ko gal muy nelaw ala sama cham yow ni nga def risque la de ah nga jël dom dem tel sa keur na bayna sama gal man tew mako dafa dem liggey ñu sank ñu koy tof non mais yow mu ngi yobu sen galé nga expliquer papa ni que dafa recc ñew sa galé afa yé non mais ko au moins mom ci man lay amé cham dafa ñew ci man tok man duma ko tax mais yow mu ngi dem dang expliquer parents mo gën wor quoi parce que ni nga def ni mom risque la non man nga wax mako pour mu dess fofu à vie non na relaxé wu ba xam lu muy def deug mu soga tel ci galé mais néni moy lolu quoi parce que fi mu don liggéey gan da ko don door lolu motax non mom nak dafa définir trop du liggéey fénial du liggéey c'est pas bon la pa bi dafa xamni juru ko rek lo motax mu fay traiter lu mu ko ni non dafa mais yow dal man dama lay conseiller mo da nga waxtan ci wakam mo gën yow parce que mi nga def ni c'est pas sûr amul problème na waxtan ak mom bisu mo
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de temps.
الهلال أقبل تعال فالشوق طال.